salaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina weeg soppe ànd sàmm jikko yëpp ñu ngi tàmbale suñu kàddu ci sant yàlla mi nga xam ne xéwal bu am moom dong moo la ko may julli ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam man yéen seen mbokk Adama Mboup di porte parole ànd sàmm jikko yi mooy wax ak yéen ci sama càmmoñ mooy suñu coordonnateur national imam Babacar Sylla ci sama ndeyjoor di Adja Ndeye Diop présidente des femmes ànd sàmm jikko yi ànd ak kilifa ànd sàmm jikko yi nga xam ni ñoo teew doon réunion ci li nga xam ni mooy actualité bi nga xam ni moo weesu ci semaine bii rawatina nag tubaab bi nga xam ni ñëw na fi ak coow li nga xam ni judd na ci borom ñaari tur yi gis-gis bi ak position bi nga xam ni ànd sàmm jikko yi am na ko ci ak li nga xam ni décidé nañ ko incha allah ñu ngi leen di jox dig daje ci semaine bi ci action yi nga xam ni fas yéene nañ ko amal par rapport ak loolu nga xam moo mës a nekk taxawaayu ànd sàmm jikko yi kon ñu ngi ñaan askan wi yépp ñu teewlu te di ñu déglu ci semaine bi bu soobee yàlla dinañu am lu ñu dégg ak lu ñu jot ci li nga xam ni mooy xalaat taxawaayu ànd sàmm jikko yi ci biir moomu asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina weeg soppe ànd sàmm jikko yëpp ñu ngi tàmbale suñu kàddu ci sant yàlla mi nga xam ne xéwal bu am moom dong moo la ko may julli ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam man yéen seen mbokk Adama Mboup di porte parole ànd sàmm jikko yi mooy wax ak yéen ci sama càmmoñ mooy suñu coordonnateur national imam Babacar Sylla ci sama ndeyjoor di Adja Ndeye Diop présidente des femmes ànd sàmm jikko yi ànd ak kilifa ànd sàmm jikko yi nga xam ni ñoo teew doon réunion ci li nga xam ni mooy actualité bi nga xam ni moo weesu ci semaine bii rawatina nag tubaab bi nga xam ni ñëw na fi ak coow li nga xam ni judd na ci borom ñaari tur yi gis-gis bi ak position bi nga xam ni ànd sàmm jikko yi am na ko ci ak li nga xam ni décidé nañ ko incha allah ñu ngi leen di jox dig daje ci semaine bi ci action yi nga xam ni fas yéene nañ ko amal par rapport ak loolu nga xam moo mës a nekk taxawaayu ànd sàmm jikko yi kon ñu ngi ñaan askan wi yépp ñu teewlu te di ñu déglu ci semaine bi bu soobee yàlla dinañu am lu ñu dégg ak lu ñu jot ci li nga xam ni mooy xalaat taxawaayu ànd sàmm jikko yi ci biir moomu asalaamaaleykum wa rahmatullah.